dal leen ak jàmm li xew Mbàkke démb daanaka yéenekaay yu ñu xëyandool ñoom ñëpp ci leen xëy di wax muy l'Observateur, L'As, Le Quotidien, Walf Quotidien, Sud Quotidien, Lii Quotidien, Enquête, Direct News, Bës Bi Le Jour, Source A, Vox Populi, Tribune, Libération ba ci journal L'Info. L'Observateur ne tey laa leen di wax na mbir ma demee bëccëg gu tàng jër moo amoon ca Mbàkke. Journal Futurs Médias bi ne la ko waral moo di Ousmane Sonko ak waa Pastef ñoo fa bëggoon amalub meeting laaj autorisation préfet bu Mbàkke gàntal ko ne leen du ca dal ndax signature matul. dogal bu ni mer nag merloo ba futu waa Pastef tax ñu ne kenn mënu leen a tere amal seenu meeting force dinañ ko def. Abdoulaye Bamba Sall toogal l'Observateur ca Touba jël xalimaam ne aljumaay démb ji Touba ak Mbàkke dinañ ko yeex a fàtte. takk der yu bari ba jéggi dayo mbooloo mi foo sànni mbàtt mu tàkk bëggoon a amal seenu meeting takk der yeet gàntal ko tax gaa yi taalipana tàmbalee sànni xeer boole ceeti yàq fa lu bari. magasin seen champ ba fa nekk ñu dajji ko boole ci yóbbu la fa nekk te fit lu ni mel ca station Total ba toja teet kanamu siège bu Orange ba fa nekk. L'Observateur ne fu gaa yi jaar takk der yi gàntal mbooloo mu takk ñoom it di taal seeni pëna di sànni seeni xeer boole ci di jibal turu Ousmane Sonko. L'Observateur ba tey ci xalimaak Abdoulaye Bamba Sall ne démb moom Ousmane Sonko leader bu Pastef gisante na xalifa général des Mourides ca biir jumaa ja nekkit loo xam ne dafa tombe ndax xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké gëjoon na lool ca jumaa ja ndax nekkoon ci beneen liggéey bu ko génne woon Touba waaye xalifa bi téye na ci loxob Ousmane Sonko ñaanal ko ñaan itam jàmm ci réew mi rawatina ci Touba. Bés bi la journée jàmm moom amul woon démb ca Mbacké te liy dëgg moo di événement yu mars 2021 ya moo fa naroon a am. Direct News mel ni ko naan am na fa kay ndax Mbacké feu et flamme la yendoo démb. Walf Quotidien saxaar su bari sax lii ay pëna yu nu taal la ca des di ay gaz lacrymogène. Walf Quotidien bari na itam luñ fa yàq ak ñun fa jàpp boole ceet dog signal Walf TV ndax ne mooy yokk fitna bi. Enquête yéene kaay ne fitna dëgg kay moo amoon démb ca Mbacké bari itam ca ña doon manifester ñu nu teg loxo ba ci Serigne Assane Mbacké bu Pastef. Sud Quotidien Mbacké sens dessus dessous. Le Quotidien gaz bu bari moo amoon démb ca Mbacké fitna juddu fa Walf TV ñu dog ay signalam mu nar a def diirub juróom-ñaari fan. Les Échos ne acte 1 bu gatsa bi kay ca Mbacké la ko gaay yi amale. militant yi ne mënuñoo nangu Ousmane Sonko saa yu bëggee amalum ndaje ñu ni ko du ca dal léegi moom ñoom ci boppam ñoo koy lijjanti seen bopp rokki mi rokkaan rek lay doon. susu aane la xew démb ca diggante Touba ak Mbacké doy na waar. Vox Populi ne Sonatel bu Touba boutique seen champ ba cib station Total lépp gaay yi laal nan ko. Tribune yéene kaay ak Libération yéene kaay ne Mbacké kay démb sorewul ak toolub xare. Lii Quotidien ne dégâts bari na ba àgg ci lool. Las ne affrontement ak vandalisme dëgg moo amoon ca Mbacké. Journal L'Info ne convoi bu Ousmane Sonko dañ ko bloqué woon ca booy génn Touba mu wër takk deri ndomba fexe ba yegg ca nit ña mbooloo mu takkootu wër ko di jibalu turam taxoon Mbacké di riir. Thiès itam fan yi moo ngay riir le président Macky Sall moo koy riiral. Le Soleil national ne njiitu réew mi di président Macky Sall ci plan Sénégal émergent bi jox na waa Thiès seen wàll te bu ko matalee naataange dëgg mooy am ca benn dëkk ñaari gaar muy lancement liggéeyu autoroutier yi yu chemin de fer dalloo itam daara ju kawe jële di université Iba Der Thiam ak école nationale des sapeurs pompiers waaye te réceptionné lu toll ci fukk ak juróom-ñaari aéronef ngir académie des métiers de l'aviation. Le Soleil national ne lii lépp nag ngir yëkkati turu Thiès turu maître El Hadji Diouf itam bëri na yéen kaay yu xëy bindu ko. Walf Quotidien Enquête Les Échos ak L'Observateur ne ordre des avocats ñoo ko suspendre ngir faute lourde ñaari poids lourd ñoo nar a laale suba ci dimanche ji maa nga ca làmb ja sunu làmb yéen kaay ne Bombardier B52 borom Mbuur ak Tapha Tine taq ci répp journal bi samp laaj ne ndax fayu lay doon wala dóor dóoraat.